xam nga Iblis dana créer daara. dana tabax jàkk. mais du neex a dégg nag loolu. waaw alaaji loolu moom du neex a dégg. non duñ ko mën a comprendre. ah kenn du ko mën a comprendre. parce que am na loo xam ne boo ko bëggee xeex da nga koy utal wujj. dëgg la. donc comme mënu ma fay jëlee daara yi da ngeen a gëm daara Sénégal yi dañoo bëgg. sa doom dem daara lu niroog moom. naa ut beneen bu niroog moom. mais kon xanaa dafa am lu muy utiliser. waaw lu boobaa boobu yi def day nekk boo xamante ni si xale bi du fay dara sa doom du tilim du salte kenn du ko dóor. dafay am ay milliers de projets. ci Sénégal waaw. yoo xam ne Iblis am na ko fi. ay millions de projets pour xeex. pour xeex diine ji. mais dafa am ay épicentre dafa am ay yoo xam ne yooyu yi gën a taxaw. parce que bi ñuy observé Sénégal dañuy xool ni Sénégal lan moo tax mu nekk réewum diine lan moo tax Sénégal nekk réewu diine lan moo tax boo ko laajee nit lan la lay wax lan moo tax Sénégal nekk réewu diine nit ñi am bëgg diine bëgg yàlla bëgg jaamu yàlla koo gis muy rayante di jéem a góorgóorlu ci gëm yàlla di sikkar ak weer kurus Sénégal boo xëyee koo gis mu yor kurus naan astaghfirullah la ilaha illallah. est-ce que loolu suñu tarixa yi joué. ndeysaan ah mais amul joué. waaw ñoom kese la. kon tarixa yi la. ndax dafa am ci yeneen réew yi. amul ci yeneen réew julli yi ngay dégg boo fa demee loo fay fekk. bu julli jotee jumaa ji sunna rek waaw sunna rek. waaw bu julli jumaa ji rafet bu julli jotee ñu ñëw taxu ku nekk taf say loxo ñu nosal baat. jàng alxuraan ju neex mais bu ñu génnee jikko yéefar la ñu yore. dëgg la. loolu xam ngeen ko. ñëpp ko xam dëgg la. ñoo gën a soxor. ñoo gën a ñàkk ñoo gën a kañaan ñoo gën a ñàkk yërmande. dëgg la te respecté wuñ benn doomu aadama surtout nit ku ñuul jàppuñu la sax ngay nit. même bu ñu la gisee nga naan laa ilaha illallah jàppuñu la sax ngay nit. parce que amuñu jikkoy diine. waaw dañoo am forme diine. yokku diine ci boppam. amuñu ko islam la ñu am. yokk gi ñëwul. islam la ñu am amuñu diine. islam ak diine bokkul. xaalati lil axraabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna kese mooy diine ngeen am amagu leen iman amagu leen diine islam ngeen am. islam mooy wommatu mooy accepté d'accord waaw da ngay julli da ngay woor da ngay aj màkka gëm yàlla loolu mooy islam loolu mooy forme bi loolu mooy li gën a ñàkk fayda ci diine. mais diine nag mooy jikko yi mu def ci yow. jeexit yi mu def ci yow ba tax nga am ñeewante am yërmande bëggante soppante suuturaalante sagalante bëgg respecté sa dëkkandoo bëgg sa morom mucc dimbali say mbokk ñu ñàkk dimbali néew doole loolu mooy diine. loolu mooy jikko ji ci yàlla doon wut pour bëgg nit am jikko ju rafet moo tax yonent bi ñëw nekk nga xam ne mooy indi jikko yooyu jàngal ñu ko. ndeysaan bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. mi ngi noonu macha allah. loolu mooy li ko tax a jóg léegi nag loolu nag lan moo tax Sénégal mu nekk fi ñett bokk na ci. ñu gisee dañuy ñett yi ñooy épicentre problème mu diine Sénégal yëpp ñett yi moo ko waral ñett yi ñoo tax Sénégal diine ji dëgër muy ñett yooyu mooy kiw mooy kenn bi téye mbaar mi ba kenn gi téye mbaar mi ñett yooyu kese la Iblis ni nañ gor ñett yi mu daanu diine ji màbb muy ñett yan jàng alquran xam alquranul karim sëriñ kilifteef léegi kon li ñu bëgg mooy kenn dootul jàng alxuraan sëriñ dootul am kenn dootul am kilifa kenn dootul am kilifa kenn du yilif kenn kenn du yilif kenn noonu da ngeen fexe ba alxuraan dina arrêté subhanallah muy benn ñaareel bi na ngeen fexe ba sëriñ yi nañu leen weddi ñetteel bi na ngeen fexe ba kilifteef na fa jeex na ñett yi dañ Sénégal nga xool réew mbaam xuux ngay gis. maanaam ay nit comme ay mbaam xuux yu la jox. wallaahi na ñett yi dañ nga seet réew mbaam xuux ngay gis ay mbaam xuux yor jëmi nit ñu yor ay fekk ay jikkoy mbaam xuux la ñu yor. dëgg la ñett yi mooy suñu wéeruwaay ñun ñëpp moo ñu a xamel ni ñu mel moo tax Afrique yëpp naw Sénégal moo tax adduna bi yëpp fan Sénégal lan moo tax Sénégal ñëpp fan ko Afrique yëpp di ko naan vraiment Sénégal di leen naw ci seen jikko seen qualité lan moo tax Europe respecté Sénégal yi fonk leen lan moo tax. yow mi juddu démb yow Ndiaga Dakar da nga ko fay liggéey. wallaay dafa am loo fekk ñu def ko. wallaay dëgg lan moo tax loolu lan la ñu la liggéeyal lu tax yow ñu jox la cër boobu lu tax nga nekk ci yow ba foo ne tëll ci Europe ñu xàmmee ni kii Sénégalais foo du taxaw ci Afrique ñu ràññee la génne la ci biir mbooloo da ngaa defee ne yow la personnellement yow yaa ko liggéey wala. maam yee ko liggéey. lan moo tax donc dañuy lijjanti ji loolu alxuraan jooju dañ leen da ngeen ko fi supprimer da ngeen fi jëlee jàng alxuraan ndax alxuraan bu demee diine na sax na diine amatul ñu ne ko d'accord mais alxuraan nu ñu ko fiy jëlee mu di fexeel ba arrêté daara yi ñu jéem a tëj daara xeex daara sottiwul ñu jéem a tëj arrêté njàngaleem alxuraan
ci lañ boobu nag ñu dal ci génn ëkk. ndax dañ fee fekk Mawlaaya Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz mu tenir leen tête. wallaahi ci la waxee woon ni yor sa lupp àlluwa. wallaahi ni bala ñu supprimer daara. dañ supprimer maladie yi ba ñuy jóge ci réew mi dugg si bis ci réew mi. moo gën ñuy jéem a supprimer daara. moo gën ñu supprimer daal di nag àlluwa jël àlluwa teg sa lupp. leer ga ca mën a génne. waaw bokkut ak leer gi jóge ci kaye wala ci pilip. billaahi wal bokkul du benn. alors lan moo tax El Hadj Abdou wax la loolu parce que dafa am benn programme bu ñu teg mooy nañ fexe ba léegi. ñu supprimer daara yi. créer beneen façon jàngali alxuraan boo xam ne après dañ koy effacer. parce que li tax loolu mooy leer ga ca daara ja ci tiim mat yor àlluwa teg ci say lupp taal jàngu la ca nekk baatin ba ca nekk seytaane da koo xam. attanu ko. seytaane da koo xam laa la wax te yow xamoo ko ñun xamuñu ko te Iblis daf ko xam dafa xam ne xale booy jël xale bi nga jël. c'est dommage. macha allah. xale bi nga jël. mu tàmbali jànge wax ba si nimara. bismillahi rahmaani. dafay tab bi saxal dëggal sax ay reen ci xol bi yoo xam ne nit dootul génne yàlla ci moom. wallaahi même bu xamul dara. wallaahi. même bu jàngul dara même bu xamul dara imaan lay deewaale. kenn du ko ci dindi. wallaahi Iblis xam na loolu. wallaahi. léegi nan la ko Iblis mën a dindee naa fexe ba daara yooyu fayit moo ubbi leen ci beneen façon boo xam ne reen boobu dootul sax mu ne kon nañ créer ay daara. yow créer ay daara loolu la El Hadj Abdou doon xeex nag. xam na ko wallaahi. moom la Cheikh El Hadj Abdoul Aziz xam na ko moom. fardul jaamia la. laa ilaaha illallah moom xam na ko. wallaahi. programme bi Iblis teg xam na ko. moo tax mu ne leen du fi amee ñu échoué ñu bàyyi. bi mu toogee ñu kon nañu créé beneen nature boo xam ñu dañuy créé ay daara ñoom léegi ñoom Iblis na créé daara. xam nga Iblis dana créé daara. dana tabax jàkk. mais du neex a dégg nag loolu. waaw. alaaji loolu moom du neex a dégg. non duñ ko mën a comprendre. waaw kenn du ko mën a comprendre. parce que am na loo xam ne boo ko bëggee xeex da nga koy utal wujj. dëgg la. donc comme mënu ma fay jëlee daara yi da ngeen a gëm daara Sénégal yi du ñoo bëgg. sa doom dem daara lu niroog moom. naa ut beneen bu niroog moom. mais kon xanaa dafa am lu muy utiliser. waaw lu boobaa boobu yi def day nekk boo xamante ni si xale bi du fay dara sa doom du tilim du salte kenn du ko dóor dañ koy jàngal muy ñëw di tere ay saar ñu koy may tàngal. waaw léegi sëñ bi yow sa doom dem ci benn jàngukaay case du tout petit. bu demee day jàngal Alxuraan kenn du ko dóor du salte du tilim day set wicc midi mu wàcc ñu bis ci kër gi ñëw añ nga koy gis ñu koy jox ay tàngal muy màcc ak i bong bong di lekk mokkal ngi boo ñëwee mu tari. Faatiha tari Falaq ak Naas tari Xul yaa ayyuhal nga ni waaw. man li waaw man sama doom jéem a yóbbu ci àll bi ñu koy dóor. mu pënd tax day mel ni benn te du benn. waaw lu tax man ma koy wàcc ci àll bi muy sonn xaaral ma jël sama doom andi ko fii. billaahi ma jëli sama doom andi dugal foofu. keneen def ko daaree gent bu daaree gentee sëriñ ba lem ay àlluwam dem ca marché ba di jaay tamaate ni ñëpp. baa mu dem ci usine ba journalier. maa la ko wax daara jooju fay. mu koy def par benn daara yi fay taj ba daara yëpp fay ba léegi moom rek moo des néegam boobu muy jàngalee léegi muy rocc njàngaleem alxuraan mi tuuti par ndànk di ko fa dindi par ndànk at mu nekk mu wàññi ko ba si ak mu disparaître totalement te nit ñi du ñu yëg ni jàng alxuraan amatul dañuy jekk-jekk mu disparaître ci kaw suuf. dañuy toog fukki at gis ni jàng alxuraan daara amatul kenn jàngatul alxuraan mu dikk génération boo xam ni kenn jàngul dara ci alxuraan kenn jàngatu ko alxuraan fayit léegi bu ngeen koy yëg di daw naan yëg ni jëm wutiwaat daara. day impossible. wallaay day fekk c'est trop tard. day fekk c'est trop tard c'est impossible. mais yàlla moo gis moom ñun nit ñi xamuñu ko yàlla fayit ko bloqué ko daara boobu doxul. daara boobu kenn xamul lu tax doxul mais doxul parce que yàlla moo ko bloqué. bu fàtte nag innaa nahnu nazzalnaa zikra wa nahnu lahu la xaafizuun wa innaa lahu la xaafizuun wallaahi. moo tax heureusement bi nga xam ne yàlla mooy défendre boppam alxuraanam jooju.